nga andi rek mubtada xabar muy mawduu ak mahmul في حين أن القضية الثانية مركبة تتكون من قضيتين هما الغيم اشتد والسماء تمطر ومرتبطتان بأداة شرط تموي إذا أنا بوصل وخو ñaarel bi ñaari jumla nga andi إذا الغيم اشتد جملة لا السماء تمطر جملة لا do andi wal buntu kay sarti bi muy isa ja nga tambale إذا الغيم اشتد kon wa yusamma annahu al-awwal min al-qadaya بالقضايا الحملية نيك بي مو تود القضاء الحملية وهي التي يكون فيها الحكم فيها مطلقا أي غير مقيد بشرط معين بوكو دافي لي ci top da bokku jël lé ma tebon mata yi ko wax rek tek ko lolu mo tuddu légui dal xam nga القضية الحملية رك baxna أما النوع الثاني من القضايا فيسمى بالقضايا الشرطية وهي التي يكون الحكم فيها مقيدا بشرط معين موy di nga xam nañ ko tek ci ko am sart وقد تؤدي أداة الشرط إلى اتصال القضيتين البسيطتين اللتين تتكون منهما القضية الشرطية فتسمى قضية شرطية متصلة manam leeg-leeg sarse jibab ji dañu doon yaaru jappalo nga xamni bu lay amé lay am kon mom ñu tuddi shartiyya muttasila melni idha dhakarta najahta so nango topat kon nga nga at ni nga xamni legi dafa bëgg ni bu fekkee ni mudakara bi am na rek insha Allah najahu bi dana am xamni bu lay saxé lay sax وتعمل وفي هذه الحالة فإن صدق القضية الأولى لا بد من أن يترتب عليه صدق الثانية فيه لأنه إذا صدقت القضية الثانية فليس من الضروري أن تصدق الأولى وهناك نوع ثاني من القضايا الشرطية يعرف بالقضية الشرطية المنتصلة المتصلة أن منتصلة حيث تعمل أداة الشرط على الفصل بين القضيتين البسيطتين اللتين تتألف منهما هذه القضية manam muntasila moy bi nga xamne mom legi bu lay amé rek lay do am ka an aqula masalan idha dhahabta ila cinema lan tushahida baramijat télévision manam bo démé cinéma do mëna sétane émission télévision bi xam nga né légui bu dem gi cinéma amé rek sétane gi télévision dal di ñak nga xamni légui bu li saxé lé lay dakk حكم منفصلة وفي هذه الحالة فإن صدق إحدى القضيتين يترتب عليه كذب القضية الأخرى وفي تمن nga fay yam fofu ndax leral bi njoron wax ci té lay mi ñew ci anwahul qadiyya alhamliya xam nga al qadiyya alhamliya gëna biñ ko xamlé dafa nek ay façon motax معنى إذا كانت الرابطة بين موضوع القضية ومحمولها موجبة فإنها تفيد اتصال الموضوع بالمحمول أي تؤكد اتصاف الموضوع بعناصر المحمول وتسمى القضية في هذه الحالة قضية موجبة ويرمز لها بالرمز ميم مثل الكويت جزء من الأمة العربية أنا ملاقي ده وخني bu fekkee ne léegi da nga saxal kon ñu tuddé ko mojaba man nga ne Kuwait ab xaaj la ci xéetu arab yi kooku da nga saxal loolu kooku moo tudd mojaba amma idha kanat ar-rabitatu saliba fa innaha tufidu infisal al-mawdu' an al-mahmul wa tusamma al-qadiyya hina idhin qadiyya saliba wa yurmasu laha bir-ramsi sin mithlu iman al-arab bi huquqihim fi Falastin la yataza'za arab yi ñu gëmé seen ak ci Palestine dara mënu ko taxara ñu ngi ko xam nga da nga daq mo tax kon sadi ko lay tudd kon fal qadiyya al hamliya qad takunu idhan mujabatan aw saliba wa yu'raf nawhuha nak min haythu salb aw al ijab bil kayf manam jumla ba ndax mujaba la wala saliba la loolu ñu ko tuddé ci mantiq al kayf moy ak saxam wala ak ñak saxam loolu moy aw turam deug deug ngo gis lay téré
ومن ناحية أخرى فإننا نلاحظ أن بعض القضايا الحملية يقع الحكم فيها على كل أفراد الموضوع، كأن نقول مثلا كل العرب أحرار أو جميع الطلاب حاضرون، وتسمى القضية في هذه الحالة قضية كلية إشارة إلى وقوع الحكم فيها على كل أفراد الموضوع ويرمز إليها بالرمز كاف. maanaam léeg-léeg jumla ba nga wax da nga koy wax ca mbooloo mépp xam ni bàyyiwoo kenn mel na nga ne kullul xarabi axraar wala nga ne jamihu tullaabi xaadiroon xam nga loolu wax bi daa dañu kooku kulliya lay tudd ñu koy junje kaaf. wa hunaaka qadaaya xamliya uxra yansabu alxukmu fiha ala baxdi afraadi mawdu ay ala juz'in minhum faqat. léeg-léeg nga gis wax boo xam ne ci ñenn ñi lay jëm bàyyi ci des ka xawlina baxdu nabataati tanmu fi shita aw wala nga ne qalilun min alxayawaanaati yataxammalu alxatash. loolu nga ne lenn ci gàncax yi dana di màgg ci jamono yi faslu shita nga ne ñenn ci xayawaanaat yi itam ñoo mën a muñ mar. wa tusamma alqadiya fi hadihi alxaala qadiya juz'iya lañ koy wax wa yurmasu ilayha birramsi jiim. wa yu'rafu taqsimu alqadaaya min haysu wuquuhu alxukmi fiha ala kulli afraadi almawdu aw baxdihim bi kam alqadiya. dafa am kayful qadiya am kamul qadiya. kayful qadiya mooy ndax sax na wala dafa dàqu maanaam saaliba la wala mooy jabe la. kamul qadiya nag mooy ndax kulliya la wala baxdiya la maanaam kulliya la wala jusiya la. ñaar tur yooyu am solo ndax dañ ko dégg lu bari ci mantiq. kon fa ida damajna al kamma wal kayfa mahan maanaam buñ boolee seet sax daal bañ gaa sax ak ëmb ga lépp ak ëmb ga ñenn ñi bàyyi ñenn ñi am kanana an naqsima al qadiyata alhamdiya ila arbaxati anwaa. kon nañ ko mën a def ñeenti xaaj. am na al kulliya al mujaba ñu koy junjee kaaf miin misaalam mooy kullul ahraari yunaasiroona xaraba Palestine ko kulliya la mujaba la woole ci. wa fiha naxkumu bittisaali kulli afraad al mawdu bi afraad al mahmul. ثانيا الكلية السالبة. الكلية السالبة mooy mu ne laa xurra yunaasiru dawlatal xisaabaat as-sahyuniya amul benn gor boo xam ne nga dimbale état bandi yooyu nga xam ne sioniste lañ réewum Israël lañu wax rek xam nga kooku kulliya saalib ndax da nga ne amul genn gor gu leen dimbale kooku daa dàq lépp kooku mooy kulliya saalib. al juz'iyatul mujaba nag ñu koy junjee jiim miim mooy li mel nga ne baxdu xulamaa il xarab yu addoona xadamaatin jalilatan lil insaniya xam nga kooku juz'iya la mujaba la ndax da nga ne lenn ci ñu xam ci arab yi waaye waxoo ñëpp te it dangaa saxal ndax dàqoo ko da nga ne yu addoona néewoo laa yu addoona kon juz'iya mujaba la mooy wa fiha naxkumu bittisaali baxdi afraad al mawdu bi afraad al mahmul. ñu teg kiraa bi xam al juz'iyatu as-saaliba nag mislu baxdu mufakkiril yahud laa yu ayyidoona as-sahyuniyata ñenn ci xalaatkat yahud yi kat bu defee ne bokk nañ ci ñi jàppale sionisme maanaam bokkuñ ci ñi jàppale xalaat boobu gëmuñu boobu xalaat di ko dëgëral déedéet kooku xam nga fa boole juz'iyya saaliba. waaye teg ci nag léegi ndax mu leer suurul qadiya mu sawa làkk bi nga waxoon léegi te ñu ko nu jàng ci téere bi hunaaka alfaazum tuhaddidu lana nawxal qadiya min haysul kam wal kayf. am na ay baat yoo xam ne ñoo ni leeralal qadiya boobu ndax dafa sax wala dafa dàqu lépp la ëmb wala ñenn ñi la ëmb. wa haadihi al alfaazu tusamma bi suuril qadiya suur boobu nag wa li kulli nawhin min al anwaahi al arbaa as-saabiqa suurun xaasun biha yuhaddidu kamaha wa kayfaha ala nahwi taali. mboolem yenti xeetu jumle yi nga wax léegi bu ci nekk am na suuram boo xam ne boo ko bëggee moom ngay jël. léegi suurul kulliya al mujaba mooy kullun wa ma fi maxnaaha mislu jami wa kaafa wa amma. ba bëgg wax mbooloo mépp ñoom la àtte bi daj te sax boole ci da ngay indi kullu mbaa jamihu mbaa kaafatu mbaa xaamut te bañ caa boole dàq wala boo ko defee rek mu daal di nekk kulliya mujaba. suurul kulliya as-saaliba nag da ngay def kullu teg ca mbooloo ma tegaat ci lay saati waaw mel nga ne kullul xaw mi laysoo bi muslimiina
xam nga loolu andi nga kullu teg ca baatu mbooloo ma doo caa tegaat laysa kooku dana nekk kulliya saaliba mel na nga ne la waaxida min al muslimin yuhibbu kaafiran loolu boo ko waxee da nga ne kenn ci nit ñi du bëgg ak yëf loolu waxin la wax la boo xam ne da ngaa dàq lépp kooku mooy maanaam sóoru kulliya saaliba daal moom mën naa doon nit ñi ko xale mën naa doon nii itam ba tey itam mën naa doon laa laaju ànd ak shay'a ni nit nga ne laa shay'a ni nga ne laa shay'a min al insaani bi xajar waaw loolu xam nga ni boo ko waxee dàq nga lépp bàyyiwu dara ba tey aw ayu lafzin mufidul xumuma maxa addaati nafi loolu daal mooy gàttal bi baat buy wane ak matal ñëpp boo ci boole jumtukaay dàq rek mu daal lay jox suuru salb al kulli suuru jusiya al mujaba nag mooy da nga indi baxdu te bañ caa tegaat dàq nga ne baxdu naas muslimoona loolu mu daal nekk jusiya mujaba wala nga ne waahidun xalal aqal min an naasi yu ayiduni fi hadihi al qadiya boo waxan loolu nga ne kenn ci ñu lum néew ko ba tey loolu xam nga jusiya la ndax da nga ne kenn ci ñu boo ne qalilum min door a jàll te tegaatoo ci dàq ba tey mu nekk jusiya mujaba boo ne jus min yoo xam ne gannaaw bi tegaatoo ci dàq ba tey mu nekk jusiya mujaba aw ayu lafsin nag yufidu jusa mu des sóorul jusiya as-saaliba kooku mooy lu mel ni kooku moom ngay wax lay sa baxdu waaw mel nga ne lay sa baxdu naasi bi axraarin xam ne ngay boole baxdu ji ak lay sa ji nga xam ne kon lay jusiya la ba noppi da nga koo dàq boole ci mën naa doon lay sa baxdu mën naa doon lay sa kullu nga jàll agale ko wala nga ne baxdu tegaat ci lay sa mel nga ne baxdu naas ci lay soo bi xaadilina ñenn ñi màndoon wala xalilum min ba noppi tegaat ci lay sa aw ayu lafsin yubidu jusa ba noppi maxa addaati nafi léegi buñ xamlee muhmalaat shaxsiya rek yam ci ndax kee tuddoon na alqadiya al muhmala mooy wa hunaaka qadaaya laa suura laha wa hiya ma yu'rafu bil qadaaya al muhmala mislu al kutubu mufidatun dafa am jumla yoo xam ne léegi andiwoo ci sóor maanaam andiwoo ci baatu kullu ba wane ni mbooloo mi ngay wax andiwoo ci baatu bax du bay wane ni ñenn ñi ngay wax mel ni rek nga jekki-jekki ni al kutub mufida te it xam ne ni moom du sax si ndax waxoo ci kenn jëm bokkut ak saydun lay sadikaati yi sax si yéen lay kooku nag wa bi tabihati al xaal fa inna min al mumkini an aarifa kayfa misli haadihi al qadaaya min nawhi rabita al mawjudati bayna mawduhiha wa mahmuliha in salban aw ijaban amma kamuha nag fa yumkinu maarifatuhu bi ihda al wasaayili attaaliya maanaam al kutub mufidatun moom nee na ngir nga xam ba xam lu sax la mbaalu dàq la moom boo déggee jumla bi daal koy xam ndax bu ñu nee al kutub mufidatun nga daal xam ne léegi lu sax la dañ ne téere yi am na ngay bu ñu nee al kutubu laysat mufidatun nga daal xam ne lu dàq la dafa indi laysat léegi kay li nga dul xam léegi mooy ndax àtte bi daj na ñëpp wala dajul ñëpp moom lay wax naa kamu bi moom nagam andiwuñ kullu andiwuñ baxdu moo koy xamee léegi kooku ñu ngi koy xamee ci kenn ci bi ihdal wasaayili attaaliya awalan arrujuhu ila alwaaqi maanaam dellu ci la am dëgg-dëgg fa isaa qultu masalan al ashjaaru musmira kaanat haadihi alqadiya kulliya ida kaana al maqsuudu biha fi'lan anna kulla al ashjaari musmira nee na loolu su ma waxee loolu te fekk garab yëpp meññ kon loolu kulliya la bàyyiwul dara amma ida kaanat baxdu al ashjaari musmira wa baxduha al axar xayra musmir fa takunu hadihi al qadiya fi hukmi al jusiya waaw loolu moom mën ngaa delluwaat ca la xew dëgg-dëgg bu kenn ne woon ab talaamiisu xaadiroon da ngay seet bu fekkee ne léegi ñëpp ñëw na xam ne kon loolu kulliya la bu fekkee da ko wax waaye ñenn ñëw xam ne kon loolu jusiya la
batay wa yumkinu ma'rifatu kam al-qadiyya al-muhmala aidan min siyaq al-hadith ca na ko waxe batay man nga ca xamé ñepp la wala du ñepp khudh hadhihi al-ibarata mathalan buñe عندما طبق اختيار الزكاة على طلاب مدرستنا ثبت أن عددا قليلا جدا من الطلاب هم الذين يقل ذكاؤهم عن المستوى المطلوب bañu appliquer tanu ak yewute diko set ci école bi gis nañ ne légui lim bu neew neew ñom la seenu yewute agul ci fañ ko nañ ko bëgg won dal tek ni wala xad ashadatna hadhihi natija bëgg nañ lool ci boobu résultat mu ne nag fal madrasatu mutaqaddimatun wa tullaabu adgiya kooku fa min siyaaxi alxadiisi fi haadihi alxibaara nastatiihu an nudrika an alqadiyata te mooy at-tullaabu adgiya qadiya fi hukmi al-juz'iyya al-mu'jama ci waxin yi xam ne ci ne léegi maanaam at-tullaabu adgiya ñenn ñi waaye du ñëpp boo dégloo wax ni dañ ko ci xamee ndax dañ ne anna xadaran ثبت أن حضرا قليلا جدا من الطلاب هم الذين يقل ذكاهم عن المستوى المطلوب كما نقول وهناك قضايا مهملة تعبر عن قوانين عامة مثل المعادن تتمدد بالحرارة أو المرأة نصف المجتمع ومثل هذه القضايا تكون في حكم القضايا الكلية يعني أمنا جملة يوخمني موم داي wax lu yalla dogal lu daj lepp na la nga ne xéetu mbel yépp di bo leen tangalé ci sawara ñu tali lolu mom ku ne xamé kuliya lay do ndax lepp ñu ko top ba gis lolu wala nga ne al maratu nisful mujtama ñu tek ci rek al qadiyya shakhsiyatan ci al qadiyya shakhsiyya wa hiya al qadiyyah allati yakunu mawdu'uha lafzan juz'iyyan kal mushari ilayhi mithlu hadha ar-rajulu shuja'un أو اسم علم مثل محمد مجتهد أو اسم المقيد مثل منزلنا يقع في منطقة الشامية لولو موي مثال مانام قضية شخصية ko defé nak lolu jeexna mu jall ci at-tanaqud faslun li ab dog la في التناقض ci tanaqud ni firi firiyante waye nak amna luñ ci duglu fi ci mantiq mom lay bëgg wax tanaqud khulful qadiyatayn way wutek yaari qadiya fi kayfin ci sax mba ci daqku wasidhu wahidin te deggu kenn amrun bir la xufiya mo xamne xey tof nako na tanaqud mom moy jumla ba ci bopam lam doonon ci walu sax ba ci walu daqku nga indi safan ba niki bu fekke dafa nekkon qadiyya mujiba yow nga soppi ko qadiyya saliba wala mu nekkon qadiyya saliba yow nga soppi ko qadiyya mujiba lolu moy tanaqud nga xamne mu walu kayfu bi rek mom ngay soppi lam doonon nga def ko lu ci dess bu ko defé loolu neena wasid wahidin amrun qufi manam yaar yoy kenn ci mëna doon deug li ci ëpp waye nga safaane ko ba agal mool bëti ko yaar yépp di deug mom jafena mu far la wax no koy defé légui fa in takun dem dana nek mom qadiyya bobé shakhsiyatan di shakhsiyu aw muhmalatan wala muy luñu neenal xamni amul sour فنقضها كن ak firim an tubaddilahu moy nga soppi ko bil kayfi ci walu kayfu ba ci sax gamba ci daxu anam neena bu fekke qadiyya shakhsiyya la won wala muy qadiyya muhmala min as-sur da ngay seet boko bo bëgge def tanaqud fekke dàq won na rek dal koy saxal dindi dàqu ga fekke saxon na itam dindi sax ga andi dàqu ga rek mu dal di jeex ci misal mi mom lañ misalé bu fekkee dafa doon qadiyya shakhsiyya mujaba niki zaydun qa'imun wala ash-shamsu talihatun so bëggee def tanaqud xam nga loolu dafa sax dang koy dàq rek léegi dangay dindi sax gi rek dal di wax zaydun
laysa bi qaa'im wala nga ni ash-shamsu laysat taalihatan wala soo ko defee rek loolu mooy tanaaxud bu dee muhmala mooy lu mel ni al insaanu xayawaan xam nga al insaanu xayawaan muhmala la te it du sax si ndax ajuwul ci jenn jëm ñàkk suur rek nga xam ne andiwoo kullu andiwoo bax bi mbaa yu demee noonu loolu moo ko tax a tudd muhmala suñ ne al insaanu xayawaan xam nga kon dafa nekk qadiya moojaba soo bëggee def tanaaxud kon da nga koy soppi rek qadiya saaliba muy al insaanu laysa bi xayawaan waaye seetlu nga ne léegi al insaanu xayawaan da nga waxal mooy dëgg waaye bi nga ko soppee léegi al insaanu laysa bi xayawaan xam nga ne maanaam soppiku na lu dëgg ndax nit xayawaan la ci wet waaw xayawaan ab xaajam la moo tax borom saraa bi ne fa naqidul ula fekkan nag alqadil ula ci nim misaali moom mooy saydun xaayimun nee na safaan na mooy nga ne saydun laysa bi xaayimin al insaanu xayawaan ji moo xool léegi xam nga qadiya moo jëbala kon boo bëggee def tanaaxud ci moom da ngay daal def rek al insaanu laysa bi xayawaan daal nekk saaliba mu daal nekk tanaaxud borom saraa bi nag dane wa haadha fi lmuhmalati daif wa saxiixu anna naqidal muhmalati kulliyatun tuxaalifuha fi lkayf maanaam daal bu fekkee ni qadiya bi dafa nekk muhmala amul sóor moom nee na boo bëggee def tanaaxud ci moom da ngay indi kulliya bu bokk te moom ne buñ ne al insaanu xayawaan kooku muhmala la nee na naqidam daa war a doon laa shay'an min al insaani bi xayawaan xam ne andi nga kulliya saaliba ke al insaan xayawaan dafa nekkoon kulliya moojaba nga indi safaan nam nag muy kulliya saaliba waaye seetlu nga ne li mu ci mën doon moom yaari wax yëpp mënta bokk doon dëgg al insaanu xayawaan ji moom dëgg la ci wet waaye laa shay'an min al insaani bi xayawaan xam nga ne dara ci nit du xayawaan te nit genn wàllam xayawaan la loolu daal nay day loolu moo tax tanaaxud moom foo ko fekk rek bu bee saxee li ci ëpp bu wax bee saxee bee moom dàqu waaye bokk tase moom jafe na ci wa in takun ndem dana nekk maxsooratan di lu ñu takk bi suuri ci suur fan xodd kon nanga ko firee bi dëgg bi suuri xaa ci safaanub suuram ba almadkoori ba di buñ tudd maanaam bu fekkee qadiya bi nga bëgg a def naqdu dafa am suur mu nekkoon léegi da ngay indi suuru bu safaanoog booba yow bu fekkee dafa amoon suuru ijaabin kulliyun kon da ngay indi suuru salbin jusiyun ñu safaanoo bu fekkee dafa amoon suuru salbin kulliyun kon da ngay indi suuru ijaabin jusiyun xam ne moom daal léegi suuru ba nga gis foofa rek safaan ma nga indi mu far la ko wax ci yaar yooyu ci topp fa in takun ndem dana nekk moo jabatan di lu ñu saxal kulliyatan tey kulliyu kon naqiduha safaanam moom saalibatun mooy aji dàqu jusiyatun bu jusiyu maanaam qadiya ba nga ko fekk bu fekkee dafa nekk kulliya moo jaba xam nga ne kon ab safaanam mooy jusiya saaliba kulliya moo jaba ci misaal mooy lu mel ne kullu insaanin xayawaan xam nga suur bi kullu la tey itam na ngaa saxal dàqoo boo bëggee andi nag safaan loolu nag da ngay wax laysa baxdul insaani bi xayawaan xam ne kullu insaanin xayawaan moom dafa nekk kulliya moo jaba laysa baxdul insaani bi xayawaan bi nga wax nag seetlu nga ne moom jusiya la ndax da nga ne laysa baxdu te it saaliba la ndax gis nga laysa ji xam ne safaano nag bële loolu mooy tanaaxud wa in takun ndem dana nekk saalibatan di saaliba kulliyatan tey kulliya maqiduha kon ab safaanam moo jabatun mooy lu ñu saxal jusiyatun tey jusiya ba tey waaw maanaam bu fekkee ne bi nga fekk dafa doon kulliya saaliba mu ne laa shay'a min al insaani bi farasin la ko kii misaal dara ci xeetu nit du fas kooku xam nga kulliya saaliba la kon nga indi ab safaanam muy jusiya moo jaba
nga daal di wax ni baxdul insaani farason loolu mooy doon ak tanaaxudu waaye seetlu nga ne laa shay'a min al insaani bi farasin moom dëgg la waaye gis nga ne baxdul insaani farason moom du dëgg loolu moo tax tanaaxudu moom foo ko defee rek benn wax ba mooy doon dëgg waaye ko ci des moom doon dëgg la ko jafe waaye gis nga ne moom jafewut na nga fekkal jumla ba mel ko daal ci wàllu sax mbaa ci wàllu dàqu boo ko soppee safaan ba rek mu daal doon tanaaxud bu saxee boo ko wëlbatee mu dàqu rek muy tanaaxud boo ko fekkee dàqu boo ko wëlbatee mu sax rek te fekk muy sax si mbaa muhma la rek mu daal doon tanaaxud bu fekkee dañ ko amal suuru nag mooy li mu wax léegi fekkee xabliya ba dafa nekk musawwaratan bi suuri nag suuru ba fa nekk moom ngay indi bu safaanoog moom dañu fàtte itam nag soppi maanaam kayfu ba fekkee dafa saxoon bul fàtte dindi sax ga gannaaw ba nga soppi suuru bi itam bul fàtte soppi wàlle maanaam sax ga wala dàq ba noonu rek mooy tanaaxud moom jafewut parce que ngi ab dog la fil xaksi ca safaane ga al mustawi ga aji yamoo li tax ñu koy wax al xaksu al mustawi mooy da ngay jëlër bi bu wér a wér xabiya bi lam doonoon waaw ba noppi du tee nag léegi moom mu doon yaari wax yépp doon dëgg waaw te moom mooy gën a safaanoo bi nga wees sax te du tee moom yaari wax yépp doon dëgg loolu moo tax mu tuddee ko al mustawi waxee al xaksu ñu boole ci al mustawi muy naat ci moom yaar yépp yemoo ci doon dëgg mu ne nag al xaksu qalbu gis ayil qadiyati mooy wëlbati ñaari xaaju jumla ja maxa baqaa i sidqi ànd ak desug dëgg ga wal kayfiyati ak sax ga mbaa dàqu ba boole ci wal kami ak kamu ba maanaam ndax kul yi la mbaa gis ñu nee na alxaksu moom mooy ni jumla bi tëddee woon nga jëlal bi ko ka doonoon mawdoo mel ne ka nekkan mubtada nga soppi ko mahmul muy xabar ka nga xam ne moo doonoon mahmul di xabar nga soppi ko léegi far muy mawdoo muy mubtada te du tee nam saxee woon nga bàyyi ko noonu fekkee dafa saxoon doo ko soppi fekkee dafa dàq woon doo ko soppi ba tey lam doonoon ci wàllu kam fekkee dafa doonoon kulliya bul ko soppi noonu da ngay jëlal bi bàyyi fekkee dafa doon jus yi ba tey noonu loolu mooy maanaam alxaks illal moojaba ndare qadiya ba ñu saxal al kulliya bay kulliya boole ci kooku faxiwu duha ak wooteen al moojabatu mooy lañu saxal al jus iyatu bay jus iya maanaam daa wax ne qadiya boobu bu fekkee dafa nekk moojaba kulliya niki kullu insaanin xayawaan xam nga loolu kulliya moojaba la kooku moom léegi boo ko wëlbatee noonu dong moom safaan ba du doon dëgg nga xam nga day aajowoo nga jël xayawaan jële soppi ko mu sës ci kullu ji nga soppi ko muy mubtada muy mawdoo nga jël insaan ji léegi xabare ko mu daal soppi ko kullu xayawaanin insaanu waaw foofu moom nee na maanaam doo ko jëlee beeg ci saasa ñu daal dëppoo da ngay def fee jus iya ci kullu ji nekk dindi ko def ci baxlu nga ne baxdul xayawaani insaanu ngir mu doon dëgg moom loolu la koy tax a doon dëgg ndax xam nga li ci ëpp moom baat bi ngay def muy mubtada day gën a néew ba koy xabar xam ne ba koy xabar dana ko ëmb xam nga kullu insaanin xayawaan insaan xayawaan ëmb na ko moom waaye xayawaan moom waaye léegi boo ko jëlee bee nag xayawaan jooju di ko doon mubtada fii nag insaan du ko mën a ëmb fële moom waaw insaan bu ne mën nga koo saxal xayawaan waaye nag mën laa jël xayawaan saxal ko insaan loolu moo tax kon bul fàtte ni bu fekkee maanaam xabiya boobu dafa nekk kulliya moojaba soo ko bëggee def xaksu te bëgg muy dëgg boole ci fee moom nanga fay def jus iya moojaba te bañu def foofa kulliya moojaba ñu dëppoo ñoom na kon nag buñ ne kullu insaan xayawaan boo ko bëggee def léegi xaksu da ngay def léegi baxdul xayawaani insaan summa alam
anna al qadaaya shakhsiyatun wa kulliyatun wa juz'iyatun wa muhmala maanaam qadiya boo gis benn muy shakhsiya mbaa kulliya mbaa muy juz'iya mbaa muy muhmala bañ am suuf wa hiya mujabatun aw sawalibu qadiya boo gis benn muy mujaba mbaa muy saliba fal mujabatu al arba'u tanhakisu ila mujabatin juz'iyya maanaam boo ci xam ne léegi sax na boo ko wëlbatee dafa war a nekk bu sax ba noppi doon juz'iyyu ci yent yee fa xawluka zaydun xayawaanu aksuhu mooy baxdul xayawaani saydun maanaam saydun xayawaanu kooku xam nga sax si yàlla